bu jigéen tolloo ci ab diggante yëg ni ëmb na xeeti kaaraange yi nga xam ne manes na ko caa def ak xeeti ñaan yi nga xam ne manes na ko ca bi mu ci njëkk wax nag mooy bu yëgee ne jigéen ji toll na diggante te am na 7 weer mu fexe ba jàng turi gaa yu baax yi nga xam ne ñëpp Abdullahi leen tudd mu fexe ba jàng seen tur yi def li ko ca biiru jigéen joojee ëmb kon bu amee doom góor lay doon te boroom xam-xam lay doon te du dem mukk sawara ñoom ñëpp Abdullahi leen tudd dàkkintal yi rek moo wute ku njëkk ki Abdullah ibnu Omar la ku ñaareel ki Abdullah ibnu Mas'ud Abdullah ibnu Zubayr muy ñetteel bi Abdullah ibnu Salaam Abdullah ibnu Zayd Abdullah ibnu Ummi Maktum. dafay wax ni na 787 mooy juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ak gaaw ci defar ku nay ab tuxkat mandikat agresseur ab fàqumaan boroomi bàkkaar da koy defar ba mu baax mu boole ko ci góor yàlla yi boole si kër lim boobu. julli yi la faatoon ki sa ndaw yëpp ci ay caaxaan am na julli goo xam ne boo ko defee mën na koo kafaara loola mooy lan julli ga dañ koy def gannaaw julleeg ajjuma diggante tàkkusaan ak julleeg juma lañ koy def soo julli jee juma ba ñëw rek man ngaa toog nga ñeenti rakkaa lay doon boo amee ñaar sëlmal indiwaat ñaar sëlmal rakkaa bu ne benn faatiha ngay jàng ak benn ayatul kursiyu inna a'taynaakal kawsara fukki yoon ak juróom su paree nag nga sëlmal rakkaa bu ne benn ayatul kursiyu benn faatiha inna a'taynaakal kawsara fukk ak juróom nga sëlmal faatiha ngay def benn ayatul kursiyu benn suratul kawsar fukk ak juróom nga taaye sëlmal su ko defee nag wax astaghfirullah fukki yoon wax salaatul fatihi mbaa salaatu goo man fukki yoon ak juróom lii képp koo xam ne def nga ko julli yi la faatoon ak ci sa ndaw ak caaxaan yaag teguwutoon ci yoon yëpp yàlla ci mbaaxam dana la ko jéggal kon loolu tamit julli la goo xam ne goo xam am doole la waaye moom nag ajjuma rek lañ koy julli salaatul ummi bi allahumma salli ala sayyidina muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim moom tamit bëri loo koy jàng dina tax yàlla jéggal la say bàkkaar. ku ko saxoo def le pauvre yàlla dina may alal ba nga dem màkk 174 si boo ko dee sikkat si yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ba pare da ngay am ijaab mooy boo ñaanee day nangu ñetteel mooy da ngay rafet ku la ne jàkk rek fan la waaw du doon waxoon naa tooba saxal mbaa nga soli du loolu waaye boo ko yoree di ko sikar da ngay am leer baax ja maa jëbu rafet boobu noonu lay def nit moom wax naa leen ni sallallahu alayhi wa sallam dafa ko daan liggéey moom dim boobu yaa hayyu yaa qayyum 174 bari na ci wàlli yu bari moom lañ jël tur la boo xam ne kenn tëggu ko ni mu wàcce rek noonu la ñëwee ci alxuraan noonu lañ ko beree kon lu am solo ba tey jii jigéen ju bindulu yaa waduudu junni yaa waduudu junni waaw di ko sangoo heure bu jullee bu fekkee dinay julli heure bu jullee mu def ko 20 fois bu fekkee ni du julli bis bu jot mu def ko téeméer yaa waduudu dina dem ba nga xamante ne ni waaw maanaam góor ñi moom ku jigéen ki waaw góor ñi ñoo dañ koy songu léegi nag moom ci boppam mooy dem ba tànnal boppam ki mu bëgg mooy ñi amagul jëkkër la ñu wax ñi amagul jëkkër mais ñi am jëkkër jaruñu koy def parce que góor ñi lañ leen di songu waaw ñi amagul borom kër ñun léegi boo ko xasee am nag nga bàyyi ko léegi nag yooyu mooy yi nga xamante ne rab moo koy sabab waaye ki nga xamante ne nii tamit am na ñoo xamante ne nii exemple dañuy ñëw ngoro ak góor ni ko dama laa bëgg góor gi di dépenser ci ñoom xaalis ñu xëy bàyyi ko fa neel benn waaw dem ànd ak keneen yooyu it dana waral nit kooku ci wax ji yonent bi waxoon benn waaye ñëw tawat ko ne ko dama bëri bàkkaar de bay jooy yonent bi ne ko waxal lii allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali
waaja wax ko benn mu ne ko waxaat ko mu ne ko ñaar mu waxaat ko ba mu ñett mu ne ko doy na sa bàkkaar yi yàlla jéggal na la ko. moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati. lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. ku ko wax rek yàlla jégal sa bàkkaar yi.